تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعملون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم بالآخرة هم الأخسرون فإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون فلما جاء نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رأى تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم وبحق نبيك محمد سبيل الكامل الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق خاتم نور الأنوار المعارف سر الأسرار لطائف العارف صفوة خلقك وسر علمك ومراد ذاتك ومشهد صفاتك وأسألك بنور وجهك وبذات رحمتك والسبع المساني وأسرارها متسلة منك فناداه ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إني أسألك بسرك لدي أن تغفر لي وترحمني إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليكم. seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop moo ñëwaat ak yéen rek seen émission daaray fajtal di nuyu ñëpp comme ni ma koy waxee rek di nuyu waa Sénégal di nuyu waa bitim réew di nuyu ñëpp di ñaan sunu kilifa sunu sëriñ Sëñ Ahmad Tidiane Niang yàlla aar ko yàlla sàmm ko noonu lañ koy ñaanal sunu kilifa Sëñ Babacar Mbaye ci kër Mbaye Fall Sëñ Souleymane Niang ñoom ñëpp ñoo di nuyu leen ñaanal yàlla ñoom itam di leen wax jara ngeen jëf dégg nañ ñaan yi yàlla na yàlla fay leen yéen itam dégg nañ ñaan yi wallaay dégg nañ ko lu ngeen ci am rek yàlla na lew lu ngeen ci jël rek yàlla na lew dégg nañ ñaan yi daanaka ñaani xol yu sedd yi rek li nga xamante ne moom ngeen ñuy ñaanal rek muy ñu ne ci biir réew mi muy ñu nekk diaspora loolu rek daanaka sax doy na lépp kon nit ñi tam ñu ngi leen delloo njukkal di leen wan ne jërë ngeen jëf yàlla na yàlla boole ñuy ñaan yi yàlla nañu ko yàlla boole dégg nañ ñaan yëpp te gërëm nañ leen sant nañ wallaay dégg nañ ko jërë ngeen jëf sang yi. kon seen émission daaray fajtal seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop leen ko defal kon tey dañuy ñëw rek ci wàllu feebar yi nag ñu ngi ci nawet comme ñu ngi ci nawet dañuy jël feebar bi nga xamante ne muy wàllu asma nga xamante ne nawet bi ñi amee asma ci la ñuy gën a sonn bu xiinee sonn nañ bu taw ku ci ndox mi laal sonn nga bu xawee xiin tuuti yaa ngay xiixat mënatoo nooyi daanaka sax gémmañ ngay nooyee mais dootoo mën a nooyee xol ndax xëtëre yooyu day mel ni commencé di am problème du ubbeeku daal ba doo mën a nooyi. kon bu ñu ñëwee ci wàllu asma dañ naan rek incha allahu taala ki nga xamante ne asma moom sonal na ko da koy sonal moom na wut xobi ngeer sëq bu yem ut xobi mbanta maare sëq bu yema ut ñetti xobi rat mais xobi rat yi nag du bari moom bu ci amee ñett rek baax na ñett la tool bu mu ci passé ñett mooy xobi rat yi
su ko defee mu bind law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutashaddi'an min khashyatillahi wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruna huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wash-shahadati huwa arrahmanur rahim huwa allahu allazi la ilaha illa huwa almalikul quddus as-salamul mu'minul muhayminul azizul jabbarul mutakabbiru subhanallahi amma yushrikun huwa allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim moom lay bind juróom-ñaar yoon la koy bind baxale ko xob yi ma wax waaye na ci boolewaal tamit xobi mango tamit ñett xobi rati bu nekkee ñett ne moom na ci boolewaale xobi mango yi tamit ñett mu baxale ko law anzalna bii ma wax juróom-ñaari yoon ginnaaw bu mu leen raxasee ba pare di ci naan kaasu ndekki suba midi ngoon fu mu fekk asma dina ko fa jëlee su ko neexee tamit xobi rat yooyu mu bind ci kanam bu ci nekk laa faaridun wala bikrun la ko ci bind bu ko neexee mu bind ko ci xobi mango tamit su ko neexee mu bind tamit loolu insha allahu taala comme bu nekk ñetti xob la bu ko neexee mu bind ci sa yooyu mu ngi sotul baqara laa faaridun wala bikrun awaanun bii mu bind ko ci xob bu nekk xobi mango yi def ko ci bu nekk mu bind ko ci bu nekk benn yoon wala ñaari wala ñetti yoon baax na xobi rat tamit bu nekk bind ko ci ñaari wala ñetti yoon baax na mais xobi ngeer yi moom da koy raxas def ko ci biir ak xobi mbantamaare waaw mais rat beeg mango yi rek mën na ci bind lool laa faaridun wala bikrun awaanun insha allahu taala su ko defee mu di ko naan comme noonu ma koy kaas midi ngoon kaasu ndekki rek léegi mu bu ko bàyyiwul léegi mu tàggoog asma bi tàggoog moom facilement wallahi la faridun wala bikrun wallahi awaanun insha allahu taala góor goo xamante ne bëgg nga mën a sëy ci kaw lal am nga soxna mais dëgëruloo nga bëgg nag suñu borom may la nga dëgër mën a sëy na nga wut tamit bu la neexee reen yi mbantamaare ñetti reen baax na ñetti reen yi mbantamaare nga baxal ko ci 2 litre ndox waaye nag da ngay bind yaa qawiyu yaa matinu bu nekk yaa qawiyu da nga koy bind 116 yaa matinu nga bind ko 500 bu ko defee nga baxal ko reen yi mbantamaare yooyu ba mu ñor nga segg ko di ko naan kaas suba midi ngoon soo koy naan di nga mën a sëy di nga am doole ci barke qawiyu ci barke matinu insha allahu taala ba tey ñoo ci wàllu faj rek génne guñu ci faj yi koo xam ne da nga am ay problème mu rein xam ngeen dégâts yi muy def muy lu dangereux am ñoo xamante ne seen benn rein daanaka yàqu na kenn xamatul lu muy nuru boobu nag nañ ko boole ci feebaru biir yi rek mën a dem surtout Ali Imran mu bind suma anzala alaykum min baadil ghammi amatan nu'asan yaxsha taifatan minkum wa taifatun qad ahamathum anfusuhum yazunnuna moom lay bind ba egg wallahu alimun bi zati sudur mais nag boobu da koy bind tamit juróom-ñaari yoon summa anzala alaykum min baadil ghammi amanatan nu'asan kooku mu ngi surtout Ali Imran su ko bindee ba mu yegg juróom-ñaari yoon da koy booleeg reenu sulukung ak xobi nabadaay bu dee sulukung bi reen la bu dee nabadaay xob la mu bind ay boobu juróom-ñaari yoon moom la koy bu ginnaaw bu mu baxalee reen yi ba reen yi baax ba mu ñor nabadaay bi nag day bàyyi ba mu xaw a wàcc ba mu xaw a sedd mu sotti ko ci xob moom jarul baxal bu tàng bàyyi baxalal lale nga bàyyi bu mu commencé sedd rek nga jël xob yi dugal ci biir kon reen ak xob duñ leen boole leen baxalandoo ren la ñuy baxal mais xob da ngay bàyyi ba ndox mi tàng rek nga dugal ko nga raxas ko sànni ko ci biir bu ko defee bu nekk dina jël njëriñam kon su defee loolu ma wax noonu su ma anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan mu sut Ali Imran su ko defee mu boole ko reenu sulukum xam nabi daay feebar biir bu mu fekk da koy dina ko saafara feebaru biir bu mu fekk ci yaram bi ci biir ba bu mu mën a doon dina ko saafara lu mu fekk ci biir rek wallahi dina ko saafara wallahi ay bu yéeme nga summa anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan ay bu yéeme nga sut Ali Imran insha allahu taala kon nag ba tey insha allahu taala mi ngi noonu kon mi ngi noonu mbokk yi ba tey ñu mën nañ dem tamit ci wàllu goitre xam ngeen mooy put goo xam ne dafa jékki neew yi ca biir si ya neew yi nga xamante ne nit ki boo amee goitre rek
yenn stress moo koy def, maanaam xalaat yu metti, am loo bëgg te mënoo ko am, doo nelaw guddi di xalaat, xam nga jafe-jafe yi ñëw, moo xam jafe-jafe yoo xam ne nit moo la ko teg, moo xam jafe-jafe yoo xam ne borom bi moo la ko teg, moo xam jafe-jafe yoo xam te ne sa yëfi bopp la, maanaam loo bëgg mënoo ko am, mu di la nga def ci sa xel yow itam mu di la sonal, di la indi ay problème, wala loo xam ne nit moo ñëw teg la ko ëpp la doole di la ci fitnaal, xamoo nooy def ngay as gor, mënoo dem, surtout ma jigéen ñi mënoo dem, mënoo def lenn, rus ngaa dem, rus nga dellu, nit di la ko teg, wala tamit góor soxnaam fitnaal ko, amul mooy am beneen soxna, xale yi màgg nañ, amatul doole def dara, moom itamit mu ne fa di misère ba goitre jàpp. Goitre mooy loo xamante ne rek stressé boo xamante ne doomu aadama mën na la ko teg, suñu borom ci kàttanam mën na ko tege bu dee yow mënoo muñ. soo mënee muñ nag moom suñu borom lu mu la teg da nga koy nangu xam ne moom moo koy tege, wala yow nga teg ko sa bopp. su ko defee moom man nga wut rek insha allahu taala xobi mbantamaare. Bu dee goitre la mën nga wut xobi mbantamaare. su ko defee am na aaya yooy bind yoo xamante ne moom ngay bind, qul man yatluukum bi leyli wan nahaari min arrahmani bal hum an zikri rabbihim mu'ridin. qul man yatluukum bi leyli wan nahaari min arrahmani bal hum an zikri rabbihim mu'ridin. bu defee boobu mu ngay bind 14 fois nga bind nag li mu wahaabu, mu ngay baxalee sa xobi mbantamaare yi di ko naan. soo ko naan tamit wallahi ci barka qul man yatluukum bi leyli wan nahaari min arrahmani bal hum an zikri rabbihim mu'ridin. aay bi rek mun na faj goitre, waaye nag alquran bi mooy waxi yàlla, mbantamaare yi mooy jëfi yàlla. yàlla moo wax alquran, mooy jëf mbantamaare. alquran kan moo ko mën a wax, kenn mënu ko. mbantamaare ko mën a jëf kenn mënu ko. mango ko mën a jëf kenn mënu ko. kon lépp lu ñu wax ci gàncax mooy jëfi buur bi tabaaraka wa taala. alquran ji moom mooy ay waxam insha allahu taala. kon leer na mbokk yi, ñëw rek ci jigéen boo xamante ne moom buy gis mbaax day metti, bu gis mbaax dafay metti insha allahu taala. moom tamit na wut xobi mbantamaare tuuti rek def ko saafara, waaye nag bu mu nekk jigéen ji ëmb. xam naa ko gis mbaax moom ëmbuloo, jigéen ji ëmb moom du naan xobi mbantamaare, jigéen ji ëmb du ko naan mukk. waaye nag kuy gis mbaax muy metti moom mooy yow ëmbuloo, su wutee tuuti xobi mbantamaare ak tuuti xobi persil jaxase ko, bind qul a'uuzu bi rabbil falaqi, bind qul a'uuzu bi rabbin naas, bind li ilaafi qurayshin insha allahu taala. bu ko defee rek baxale ko persil beeg mbantamaare bi, moom da koy nugal rek ko def ne mu di ko naan avant 5 jours moom muy gis mbaax règle insha allahu taala. su koy naan rek bis bi gis mbaax moom dootul yëg, dootul metti ci moom insha allahu taala. ñëw ci wàllu am doom, jigéen jox da nga bëgg suñu borom may la doom, moom mën na ut reeni mbantamaare. su wutee reenu mbantamaare mu bind nag rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina. wallahi rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina. rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina. moom da koy bind 111 li mu kaaf yi, téeméer ak fukk ak benn, moom lay bind aaya boobu. wallahi rabbi laa tazarni fardan, yàlla bul ma bàyyi ma wéet. lu tax bu ma bàyyi ma wante yow yàlla xayrul waarisiina, ku am doon yow yaa ko may. rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina. boo ko bindee 111 boole ko reeni mbantamaare insha allahu taala ak reeni tëmb yi def ci biir di ko naan. ku ko naan sunu borom dina la may doom ginnaaw boo gisee mbaax ba pare commencé koo naan. wallahi rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina, ay bi rek mën na ko. rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina, yàlla bul ma bàyyi mi wét, wa anta xayrul waarisiina. yow ku am wéttale yow yaa ko may. wallahi cay damay bay ñëw sax ci calculu aaya boobu, waaye baax na incha allah. boo ko defee rek incha allahu taala sunu borom dina la may doom. góor goo xam ne bëgg nga dëggal ci kaw lal, mën nga bindaat tamit yaa qawiyu yaa matiinu, nga bool ko xasum looro, xasum daqaar, reeni caxat. yaa qawiyu yaa matiinu am na qawiyu 116 la, matiinu 500 la, nga bool ko reeni incha allahu taala. dina la may ngóora, même tànk yi métti da koy faj, même tànk yi métti da koy faj. waaye bu dee tànk yi métti da nga ciy boole xasum dimb, ñetti leen yee ma waxoon, sam looro
xasum daqaar reeni caxat da nga ciy boole xasum dimb même tànk yi métti sax insha allahu taala soo ko boolee moom da koy fajaale boo buggee tànk yi métti bu dee da nga ci am yow da nga koy boo ko ci boolee moom daf koy fajaale insha allahu taala. kon tey ñu ñëw rek ci li nga xamante ne yow bëgg nga suñu borom jox la wërsëg. ku def lii soo bëggul am wërsëg de bu ko def ndax boo ko defee suñu borom dina la jox wërsëg. wallaahi ñu ngi nuyu suñu sëñ bu baax a baax a baax a baax ñu ngi nuyu kilifa gi bu baax a baax yàlla na yàlla yokki leeram sa barzaq. ku dégg baat yi nga xamante ne kii ku def suñu borom ne la béttig wërsëg boo xamante ne doo xam ni mu toll ndax ku nekk xam nga dëkk boobal xéewal ya fa nekk nga xamante ne du dog du dañ ba yowmal qiyaam. nañ dem soo bëggee suñu borom jox la wërsëg bindal lii may wax. bindal waftax lanaa kulla baabin kunta fatihatan lisaalihina min alxayraati yallaahu laa ilaha illa huwa alqudusu salaamu almukrimu llaahu aljabaaru alwahaabu razaqu fataahu baasitu razaqu yaa musawirul yaa mudabbirul umuur. lan ngay bind sangoo ko donc loo koy bind nag juróom-ñaar yoon ko bind ñaar yoon di nga am wërsëg. ma ñëwaat ci waftax lanaa kulla baabin kunta fatihatan lisaalihina min alxayraati yallaahu nga bind laa ilaha illa huwa alqudusu salaamu almukrimu allahu jabaaru wahaabu razaqu fataahu nga bind baasitu razaqu yaa musawiru yaa mudabbirul umuur. wallaahi kii boo ko bindee insha allahu taala sangoo ko juróom-ñaar nu koy bind sangoo ko ku ko sangoo sunu borom na la jox wërsëg weddi gis bokku ci insha allahu taala. koo xam ne dangaa bëgg yow sa kër wala sa doom wala sa alal wala sa jabar seytaan du leen mënal dara. yow sa doom sa njaboot dañ ko yaatal sa njaboot sa kër sa alal sa lépp lu mu mën a doon seytaane du leen mënal dara du jinne du rab du leen mënal dara. bindal lii wasluk bina nahja rushdin waqfina zalalan watrur lana jinna wa shaytaan wa shayatina yallaahu nga bind allahu taswira fa suuratin masuratin kullahal waahidu yallaahu. kii ku ko bind insha allahu taala def ko saafara sango ko bu la neexee wala nga def ko téere takk ko sa kër ga kër googu ña fay finaan njaboot ga wala ña ko takk ñoom ñëpp seytaane jinne rab dara du leen mën a lenn. ma ñëwaat ci wasluk bina nahja rushdin waqfina zalalan watrutna jinna wa shayatina yallaahu nga bind allahu taswira fa suratin maswiratin kullahal waahidu yallaahu. kii bu dee téere bu ñu takk noonu la bu dee lu ñu suul ca kër ga noonu la sa doom sa alal sa jabar jinne rab seytaane boo koy da nga koy bind fukki yoon ak juróom 15 fois nga koy bind da nga koy sangoo wala nga takk ko ci kër ga dara du mënal sa njaboot googu insha allahu taala. kon ba tey mën nañ ñëw rek ci wàllu wërsëg sa dund ak sa lépp maanaam kii boo ko bindee tamit nii ma ko waxee wala nii ko borom waxee yow nag sa wërsëg day yaatu sa dund day neex sa lépp day neex wërsëg dund sa yoon lépp suñu borom da koy ñoŋal ba nga xamante ne yow doo soxlaal kenn lenn waaye nag bisub altine lañ koy bind waaye nag ñu ngi koy bind 113 fukki yoon ak téeméer ak fukki ñett moom lañ koy bind. lu tax ma njëkkee njariñ li mooy dama bëgg a ñëw ci ñu koy bindee ba pare maanaam soo bëggee wërsëg sa dund ak sa lépp yàlla may la daraja nga yëkkati ko am wërsëg am wér bindal lii bisub altine waaye la yaa ngi koy bind 113 téeméer ak fukk ak ñett. lan ngay bind da ngay bind balix salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal azwaaji yallaahu nga bind allahu yaa baalixu yaa nuuru samawati wal ardi wa yaa salaamun qawlan min rabbin rahimin wa yaa salaamu wa yaa daafiul afaati. loolu ngay bind bisub altine insha allahu taala. kon def naa na leer na kon loolu boo ko defee yow moom dara noonu ñu ko waxee noonu lay demee ci yow insha allahu taala. képp ko xam ne bëgg nga falu lu mën doon ministre chef de quartier chef de village
président daayira bëgg nga kawe ci lépp loo xamante ne da nga ko seq ak say morom nga nekk seen kaw yilif leen bindal lii may wax qul illahumma maalikul mulki ba mu jeex moom ngay bind loo koy bind juróom-ñaar fukki yoon léegi nag nga bind summa afiidu min haysu afaada naas boobu nag junni ak téeméer ak fukk ak benn la 1111 li mu laa taxaf moom nga koy bind kii incha allahu taala ku ko bindee sangoo ko raay sa yaram yow moom xaw ma kan waaye yow moom incha allah képp koo nekkal di nga ko yilif képp koo nekkal dina nekk sa suuf te moom du ci man dara incha allahu taala soo bëggee ku ñu maanaam ku ñu tëj kaso tamit dañ bañ a sax parce que tamit ñi def jiraawaale foo ñu tëj leen nag ñi def jiraawaale foo ñu tëj leen ndax ñu ci biti am jàmm waaye sëñ bi ci laabiiram xëy na boobu nag buur yee fi nekkoon te buur yi seen tëj kaso moom daaw tegu ci dëgg buur yi moom wuyul buur rek da ngay dem boo yeexee temps yu buur yi ñoo fi nekkoon wuyu jël buur boo yeexee dem sax mu jàppee da ngaa yeex wala buur woote ne tey tàkkusaan bu ñu xoolee ku mujj ñëw rek yow da ngay dem kaso seen kaso yooyu neexul woon bokkul ak suñu réew yi nga xam ne léegi démocratie la bu leen nee wuyul bu dul convocation normale mën nga sax yenn heure yi convocation mën nga dem sax nga wax damaa naaje ci lii ñoom ñu gis ne 10 heures lañ la convoqué woon waaye 30 minutes 10 heures 30 nga ñëw wala 10 heures quart nga ñëw boo expliqué lu tax nga tardé sax embouteillage bi wala léeg-léeg woon dañ ko comprendre waaye buur moom daawul comprendre dara su ko defee nag soo bëggee mujj ci pexeem buur incha allahu taala kon nag mi ngi noonu waaw mi ngi noonu daal su ma ci yeggee daal day mel ni rek jamono bii day mel ni da ngay protéger ci jamono bii ñu nekk nag dangaa wax ngay protéger kon da ngay bind wa bil malaayika turan suma safatihim jibrila suma mikaayila yàllaahu nga bind yaa allahu yaa mudabbir umuur yaa baasitul arzaq yaa sham qiyaasil mulkil baasiti loolu rek ngay bind kii boo ko bindee incha allahu taala xam naa la tax kilifa génne woon ko nag du sunu jamono bii ndax jamono ëppante doole la woon incha allahu taala xam naa moo tax mu nekk noonu rek ñu bàyyi ko noonu rek parce que li ci kilifa yi nekkul ci ñun incha allah li ci kilifa yi nekkul ci ñun de su fekkee ne yow ëllëg ba nga dëkk ak rasulullahi maanaam ca aljana nga dëkk ak moom maanaam nga dund ci àdduna ba àdduna neex ci yow nga dee yàlla yóbbu la aljana te bu la yóbbu aljana yàgg rasulullahi yéenay dëkk yow bindal lii soo ko bindee incha allahu taala wala nga bind ko di ko naan wala nga di ko zikkar moom yow ak rasulullahi yéenay dëkk ca aljana ñu ne lan la sëñ bi mu ne da ngay bind wa yusufa wa ishaqa wa gayrihim min al anbiyaai wa rusuli yàllaka yàllaahu yaa qudusil maqdusi samadul wadudul waahidul qahaarul majidu kii ko bind wala nga di ko zikkar incha allahu taala loo koy dem 114 nag moom koy zikkar wala boo koy bind tamit 114 ñu koy bind li mu bisub aljuma incha allahu taala yow ak rasulullah ëllëg yéenay dëkk incha allahu taala moo xam rab ba tey jinne seytaane kii fukki yoon ngay bind ak juróom 15 fois tamit bu dee rab ku rab jàpp jinne seytaane musiba bu mu mën doon lii boo ko defee incha allahu taala wala nga bind ko 15 fois wala nga koy zikkar 15 fois kër goo ko suul wala yow mi ko sangoo rab moom moo lay daw nit ñi ñooy daw rab waaye rab moo lay daw dan ngay bind wa bi kalimika Muusa saalihin xadarin wa bi Suaybin wa Ismaila yàllaahu nga bind auzu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaqa wa min charril jinni wal insi wa shayatini wal ayni wal fammi loolu ngay bind kii soo ko bindee 15 fois baax na wala zikkar 15 fois baax na kër goo ko suul rab daw fa ni nit ñi dawee rab moom rab noonu lay dawee nit ñi incha allahu taala te rab moo sonal nit ñi ñu bari ñu ngi daanu rab te boo ko defoon ca kër ga rek rab daw la boo ko takkaloon kii rab jàpp dootul daanu rab bàyyi ko wallahi ñu ngi sant bu baax ba yàlla na yàlla yokki leeram yàlla na yàlla yokki leeram yàlla na yàlla yokki leeram dañ ciy barkeelu nag ci bésub maa yomba bee ñu ko yóbbuwoon ca Gabon wallahi te muy njariñu neen te ba léegi njariñ doon topp ñu rek te xam ñu fan la jëm ak ñun ci njariñ yooyu incha allahu taala ñu barkeelu ci noonu
kon nag ñu ngi nuyu ñëpp daaray Fajtal ñu ngi nuyu ñëpp ni ma ko waxee rek nii sëñ Abdoulaye Ndour bu baax a baax su ngeen jotee ci vidéo bi sëñ Abdoulaye Ndour moo tax ngeen jot ci kon ñu ngi nuyu ñëpp comme ni ma ko waxee waa diaspora waa biir Sénégal ñëpp ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci yéen seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop moo ñëwate ne yéen seen émission daaray Fajtal yal na yàlla defal leen jàmm defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام